téléspectateurs Sénégal 221 dal leen ak jàmm ci seen émission Kaay Seet Si Ma tey nag on a le plaisir de recevoir un jeune et grand footballeur mu ngi nekk ba Thiaroye-sur-Mer ñu ñëw fii seet si ko mu ngi tudd nag Mamadou Thiaw ñu gën ko xamee ci Thiaw ñu ngi lay nuyu. waaw soxna Mame Goumba ñu ngi lay ziar baa yaa ngi si jàmm. maa ngi lay nuyu di la dalal yow tamit di nuyu waa ST 121 TV di leen dalal fii ma dëkk di Thiaroye quartier Bokoumba Sylla nekk fii ASC Manko précisément c'est Manga 2 ñu ngi lay dalal di la dalal jàmm. merci beaucoup léegi Thiaw ñu commencé ci commencement bi rek ku bëggoon a xaw kan mooy Thiaw naka la koy xamee. waa Thiaw benn taalibe la rek boo xamante ni tey mu ngi juddoo Thiaroye géej yaroo Thiaroye màggee Thiaroye defee enfance am yëpp Thiaroye quoi. Depuis boobu tamit ñu ngi fii doon football ay nawetaan xam nga ci ASC bi joué Manko defe naa Manko laa fi joué ak Ngeesu Thiaroye joué Ngeesu benn at quoi. mais après yàlla suturaal ñu daal du sunu mën-mën mais yàlla xaw ñu teg loxo ba ñu mujjee génn après dem fi Qatar defoon benn test après ñu jëlee ñu foofu yóbbu woon ñu Qatar en 2014 mais maa ngi demee presque 2015 bi ci laa demee Qatar quoi. voilà après de toute façon dinañ gën a yaatal ci biir carrière bi yëpp quoi. lan moo la inspiré ci football bi talent la wala da nga ko dond wala dafa nekk passion pour yow rek. waaw nag booy xool famille Thiawène bi daanaka sax man la ci yàlla suturaal ci ndax ñun boo xoolee. ay affaire u daayira yi affaire yi murit bi moom lañ gën a concentré sunu famille ba depuis bi ñuy nekk xale sax dañu ko doon interdit dañ doon jàng dem daayira dem répétition kuréel jàng xasaayit ak yooyu noonu. mais après li naan nit moom loo bëgg rek boo ko gëmee rek suñu borom mën na la ci teg loxo après gis na demoon naa ba am na ñu ma ci xawoon a mere sax ci daayira bi ma génn daayira bi ni leen man moom damay dem continuer di football. moo yàq suma jàngee tout. après par la suite ci laa dem nekk ci école de football bu mu doon wax Mbaye Oris Thiaroye fii. fa laa nekk di jouer di jàng di jouer ba yàlla def ma commencé dëgër commencé jouer cadet Manko maintenant 2 ans laa ci jouer après yéegaat senior commencé topp nawetaan bi ci la concentré après dem Yaraax léegi bi ma demee Yaraax nag fa laa nekk di fa jouer championnat boobu maa ngi woon xam-xam mu ngi woon première division championnat Sénégal mais boobu ñun matalagul woon quoi ñu doonoon ay booy nekk ci junior wala nekk di ñafe di dem di ñëw ba yàlla def lu xaw a dëgër nekkaat ci côté nawetaan bi génn dem fi ay Kaolack dem fi fu ne dem jouer nawetaan. après ci la jouer première division championnat Sénégal boobu mu ngi soog a doon championnat Sénégal pro doon jouer Troyes bu Mbour logé fa def fa 1 an. moo fa jouer nag benn année nag ci laa ñëwaat quoi daal di ñëwaat ci benn centre fii bu nekk Yaraax. mais foofu juste dama ñëwoon rek pour téye sama forme maintenir quoi après ci la test Qatar yi ñëw ci laa defoon après dem Qatar quoi en 2015 waaw. 2015 waaw. waaw noo ko dundee sa test Qatar boobu noonu. waaye c'est bizarre parce que même test Qatar bi may def test Qatar bi sax mois boobu. waroon naa ànd ak centre formation bi pour dem France benn tournoi. mais comme affaire de test la te réussite moom mën na jóge fu nekk bi ma waxtaanee ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor centre bi. dañ ni ñu dem ñun buñ sañoon comme test bi day am chaque at. kii bi tournoi bi am France day am chaque at. je préfère que nga concentré wu dem def test bi yàlla mën na la fa réussiral vite fait nga dem. après ci laa ni mais comme demee noonu bàyyil ma jéem a dem defi test bi ndax test bi même bi ma koy dem defi sax dama amee déchirure bu métti mais li naan suñu borom bu la naree suturaal rek. tëdd naa fii ba 10 heures sax. ni sama yaay est-ce que mu ni ma demal rek yàlla mën na la ci jàppale bi may dem dama takk sama tànk élastique ba mu fees dell. même bi may ñëw sax dama retardé parce que man normalement ay 9 heures war na fekk ma def test bi parce que ci ñi waroon njëkk a jouer laa bokk mais maa ngi fa toog après ba presque ay 14 heures lan ma dugal léegi bi ma dugalee ay 14 heures. après
ci laa dugg def benn 10 minutes yooyu noonu xam nga rek football moom li may wax rek test affaire de sens la quoi parce que boo xoolee test bi ëpp na ay 10 000 personnes. Thiaw léegi est-ce que mun nañ xam naka nga def ba jóge Qatar dem Portugal. waaw Qatar xam nga nag booy soog a ñëw bu fekkee ni da nga jóge direct sa pays. soo ñëwee da ngay toog 1 an pour nga valable soog a commencé jouer mais xam nga rek ñun moom daanaka yàlla xaw nañu jàppale côté boobu dañoo ñëw même pas 6 mois. après maanaam di nga entraîné ci club bi quoi mais doo valable. mais après comme xam nga rek yàlla suturaal ñu naar bi ñu ñëwee moom mu jéem a def le tout pour ma jouer quoi parce que comme soxla na ma ci club bi ci la def le tout après ci laa commencé jouer léegi bi ma jouer nag année boobu mu jeex beneen année bi ma xaw a amee benn blessure. man bëggoon ma affaire opéré yooyu noonu quoi ma nekk di traité wu ci hôpital bi di dem ak ñëw. mais après par la suite bi ma commencé waatee ba nekkaat ci forme nag ay waa Portugal ñëw Qatar léegi bu mu ñëwee ñu ni ñoom dañu soxla ay jours quoi léegi après naar bi mu ni moom day obligé mu organiser comme benn match ndax mois boobu ñu ngi ci vacances. dafay organiser benn match moom mu xool ñi mu xamal ni moom la soxla après bi ñu joué benn match noonu ci la tubaab bi ñëw ni dañ pare pour signer ma contrat benn contrat 3 ans pour ma ñëw Portugal mais en ce moment. léegi bi ñu defee loolu après dañu obligé ñu ni il faut moom ñu accélérer affaire bi ndax championnat bi day waaj a commencé Portugal il faut kon dañ koy jéem a dugalal papier bi. pour visa bi léegi comme ñoom ñu ngi dem Portugal bu ñu demee dinañu yónnee contrat yooyu après ci la ñu yónnee contrat ma signé dama ko signé sax avant may dem Portugal après ci la ni ma mënoo dem Sénégal il faut da ngay dem Dubaï. da ngay dem Dubaï nga dem noppali ko foofu dalluwaale pour nga mën fa jugee quoi. pour dem Portugal xaarale visa bi génn après ci laa dem Dubaï tëdd fa 40 jours defe naa ci la visa bi génn après ci laa dugg Portugal quoi. léegi yow est-ce que mun nga ñëw may tuuti ci sa style de jeu. waaw man nag benn jour la boo xamante ni physiquement waaw ça va. parce que yaakaar naa man ñu bëri sax booy wax dañuy wax ñu ni moom bu amee dara ci football rek parce que. physique am entraînement ak jom bi muy joxe ci terrain moo ko may quoi. loolu moom yàlla suturaal nañ ci ba style boobu noonu tey am nañ lu nekk ci suñuy tànk xam nañ tuuti ci bal bi xam ni ñu ci war a def ak yooyu quoi. mais football moom téere law quoi kenn mënu ko jeexal. waaw mais sama style de jeu daal booy xool attaque milieu terrain laa njëkkoon di jouer. après ñu ngi transformé waat yóbbu ma attaque waaw. léegi yow est-ce que mun nga ñoo wax tuuti ci à part sport ci football lan lañ leen fa mun a jàngal. ça veut dire. comme par exemple à part football bi ngay def rek. lan lañ la fa mun a jàngal ci football bi. waaw football xam nga déjà tey mënoo ni da ngay football rek da ngay yem ci football parce que tey nga jëm dëkku jàmbur rek déjà dafa métti. waaw di nga am benn éducation boo xam ne war nga ko am. déjà dëkk bi ngay nekk il faut nga jéem a concentrer pour jéem a mën làkk bi parce que boo xoolee ñun français lañ fi jàng. tey suñu jàng sax demeewul noonu yaakaar naa man niveau BFEM laa yamoon. mais après par la suite boo demee rek yow da ngay commencer am benn mentalité boo xamante ni tey. mooy que ni dinañ am loo xamante ni di nga ko dund ak tubaab yi di nga gis ni ñuy comporté woo. di nga gis ñoom seen façon de vie et tout. dina la dimbali ba tey yu ci bëri yow di nga ci jàng di nga ko jàngee foofu quoi. loolu rek avantage la ndax ñoom ci dëkk boo xam ne du làkk français déjà comme bi may njëkk a dem Portugal c'est dur metti woon na quoi mais après par la suite looy gën di dem xam nga di gën a adapté wu. xam nga ndax bi may jógee Qatar fekk na commencé woon naa di làkk anglais. léegi anglais boobu moo ma xawoon téye bi ma demee Portugal mais après daal. ça va yàlla suturaal na lu ba làkk bi déjà ñu ko doon làkk quoi avant ñu dem France. macha allah comme que football moom am na yeneen ñu ñuy jàngalaate ci biir. mais ñun ñoo leen ëpp capacité yu bari ci terrain. waaw xam naa ne nag téléspectateurs yi dinañ ne waa kii ki mu toogal nii niroo na ak Sadio Mané de loolu duñ la koy faral di wax. waaw loolu moom yaakaar naa ni dem naa daanaka ci aéroport yu bëri yoo xamante ni sax da ngay gis ay nit dañuy téye sama loxo di ma laaj. yow la Sadio Mané wala daa moom bokk affaire yooyu noonu quoi. booy xool bëri na dëkk yu moo football Sadio Mané sax lan mooy wooyu quoi mais maa daax Sadio Mané moo ko xaalis mais maa daax Sadio Mané.
Sadio Mané moom mosuma koo gis xanaa bu ma ko gisee laay soog a comparé. maa ko daax maa ko sut quoi moom ndaama la. mooy loolu nag caw nag yow moom. ñaan nañ yàlla mel ni moom quoi. amiin. lan mooy sa projet après carrière. waaw parce que yow mënoo nekk toujours si football. après lan mooy nekk sa carrière. waaw loolu nag question bu am important la quoi. booy xool tey àdduna moom même sax liggéey bi ngay liggéey di nga dem ba benn instant boo xamante ni doo ko mënati. kon tey da nga toll période boo xamante ni tey lu ci bëri di nga ko bàyyi xel quoi pour sa ëllëg. pour après football quoi football dafay jeex. même tukki bi ngay def sax yow ñaanoo yàlla tukki rek à vie xam nga nekk Europe quoi. ñaan nga yàlla tey teelu benn période boo xam ne nga ñëw nekk sa réew xam nga am loo fa investir loo xamante ni tey say doom bu ñu màggee dinañ ci mën jariñoo et tout quoi. yàlla dimbale noonu ba am nañu tey benn ndijaay boo xamante ni tey ci côté boobu mu ñu ciy dimbali lu ñu ci xelal. luñ ci mën it ak luñ ci xalaat yi ñu jéem koo teel a waajal quoi. ba tey après football dinañ mën a jàpp ci loo xam ne tey dinañ ci mën a dimbali suñu bopp dimbali ci suñu doom ak suñu njaboot ak famille bi yëpp quoi. waaw loolu lu rafet la léegi yow mën nañoo xam yow football lan moo la si gën a neex loo xamante ne dundu nga ko si wala ñu commencé si li la gën a naqari rek yaay xool loo xamante ne dundu nga ko ci football moo xam fii la wala fële. waaw football nag boo xoolee li lay gën a neex mooy première bi nga war a jëlee avion pour dem tukki. loolu moom mën na ko fàtte. est-ce que mën nga ñu see wax tuuti. waaw parce que. man jour bi may jël ni ma da ngay dem Qatar. non jour boobu moom beneen affaire la. ne la woo de xam naa. non ku ma dox la woon ba Touba damay dem ñëwaat. loolu lu neex la. waaw parce que day doon loo xam ne jour boo gis ci àdduna loolu lay rêvé. quoi nga nekk Sénégal dem jouer ji beneen dëkk quoi. génn maanaam dem jël avion génn dem tukki. jour boo gis nag loolu lay rêvé quoi boo nekkee Sénégal. parce que ni ma dikkee noonu xam nga dafa doon loo xam ni man même man bi ma ñëwee ci test bi sax yàlla xam ne dama ni man mii est-ce que naa réussir fii. lii bëri nañ de. ma ne xaaral rek football kenn moomu ko waaw. jour boobu moom doon na jour boo xamante nii tey. jour bu ma neex la quoi boo xam ne mënu ma ko fàtte suñu première tukki. waaw may dem Qatar. léegi ñu ñëw si loo xamante ne dund nga ko loo xamante ne dalaa naqari. waaw loolu nag ci côté nawetaan. nawetaan waaw. mooy Manko Kassel. match boobu noonu moom des fois damay toog sax di ko waxtaane quoi. parce que match boo xamante ni tey maanaam quart de finale la quoi ni ñu ko yaakaaree woon maanaam. ak moment boobu Manko xam nga rek xawoon na am ci lu mu jàpp xam nga. nga ñëw ba foofu noonu Kassel ma ne la 1-0 ngeen dem am penalty 90e minute raté ko affaire yooyu noonu quoi. maanaam yooyu day doon yoo xamante ni tey maanaam da lay naqare ak li ma fi jëloonul ay sebi coupe joué naa fi ba kii Manko jëloon ma ko coupe quoi te boo xoolee nawetaan dëkk yi ma joué yëpp jël naa ko sauf Manko. dëkk yëpp waaw loolu moom lu ma naqare la ci côté nawetaan ci côté football am Europe moom. gisuma leen lu ma ci naqare quoi. yàlla baax na yàllaa ko dogalee noonu mais badoo ngi fi. Badou nee nañ ñu góorgóorlu ren quoi. waaw baax na yàlla baax na Badou nag yàlla na ko yàlla taxaw quoi moom. amal jom. waaw amal jom ngeen jël coupe bi. moom jàmbaar la. waaw Badou jàmbaar la incha allah. léegi lan ngay lancer message jeunes yi. waa jeunes yi surtout ñi nga xamante ni tey bàyyi nañ seen lépp pour football quoi. parce que football moom des fois dafay laaj sacrifice boo demagul surtout boo mosula tukki quoi. nga toog pour bi bëgg a dem tukki bëgg a dem football yi da ngay jéem a sacrifier lu bari parce que man tolloon naa benn période boo xamante nii talatuma woon dara quoi. entraînement dem jàkka ja 6 heures du matin dem jàkka ja jógee fa dem entraînement ñëw tëdd nelaw lekk tuuti demaat géej noonu laa ko jàppee ba yàlla suturaal man moom message boobu rek laay jox booy chaque jour que fee. football kenn moomu ko Europe yaatu na. ñëpp xañ nañ fi mais li tax nga fay dem. nit du nit moo lay jël rek yóbbu la fa nit. mais tamit bu fekkee da nga gëm football bi boo ci nekkee da nga koy gëm quoi fullaal ko faydaal ko moytu yu bari quoi parce que day laaj sacrifice rek benn temps bu gàtt rek. yàlla mën na la ci suturaal quoi. waaw football dafa métti surtout Sénégal fii en Afrique dafa métti trop. dafa métti trop. football dafa métti lépp loo gis daal boo ciy dugg dafa métti. waaw dafa métti trop sax. mais nga am sa jom rek am fulla. loolu tam waaw. kan mooy kii nu mu tuddati sax Garba. Garba waaw.
man c'est un ami boo xam ne Garba la tudd mais Camerounais la. waaw. waaw moom lu tax mu tudd Garba. je sais pas sama xarit la nag mais. Garba boobu Garba ñu ngi lay nuyu. waaw Garba parce que dama doon xool sa affaire yi seen kii bi. seen page yi quoi page yi. waaw après ma daal di gis si ku tudd Garba. Garba waaye. te Garba turu lekk la ivoirien. ok. yaa ngi comprendre moom Camerounais la quoi. ñoo bokk la quoi ñoo doon génn. kon Garba ñu ngi lay nuyu. waaw de passage. moom suma waay la quoi. léegi mon ami. tuuti si sa club bi nga nekk. waaw club bi ma nekk moom daanaka suma juumul ren mooy sama foofu noonu. daaw terminé nañ ba dem play-off pour monter mais mu jëwul en tout yàlla defoon daaw ma doonoon deuxième meilleur buteur. joué 29 matchs dugal 23 buts ren ñu yàlla suturaal ñu ba monté na équipe bi. comme ñu ngi woon ay presque national 2 genre ren ko mën a waxee national 2 yàlla def na monté na ren ba ren ñu ngi war a dem national 1 yàlla def dugal naa fa ren 13 buts joué je pense 21 matchs parce que ren bëri na match yoo xam ne joué moo ko ndax ay blessure moom a xawoon na sonal ren. waaw mais ambition bu club bi yëpp ren lan la woon pour ñu monter l'équipe bi quoi. te yàlla suturaal nañu ba monter l'équipe bi ñu jéem a waajaat saison prochaine quoi. saison prochaine incha allah émission baa ngi jeex ñu ngi waaj a jeex léegi yow kan ngay remercier. waaw en première maa ngi remercier sama famille. ñëpp nag yaay papa suma rakk yi surtout sama jabar. sama jabar bopp la quoi mooy yaay tene waaw kooku moom. Tina ñu ngi lay nuyu. waaw moom su ma ñëwee moom may toppatoo quoi moom ndax dama war a fas jom rek. macha allah waaw yow kay da ngaa war a fas jom. moom may toppatoo waaw looy xaar pourtant jigéen ñi bëri nañ fi de. damay xaar. looy xaar dan maa yeew quoi damay xaar ñu yeewee ma su ma yeewee rek incha allah. xanaa génnoo si biti 5 heures maa bi jigéen. li ñuy sañse man du ma génn man maa ngi fii. waaw bàyyi ma tëju rek. tëju rek baaxul de. am koo xam ne maa ngi koy. non yow il faut ñu defal la mariage forcé yow ak Lamine ak Modou Lamine. damay xaar ba Lamine nag Lamine moom bu jëlee tey suba ma jël quoi incha allah. Lamine waaw loolu moom maa la ko confirmé ci émission bi. waaw bu jëloon tey suba mais tamit nag kon di nga xaar ba yàgg de kuy gaaw a dee du ko fekkee. non Lamine léegi rek yàggatul. Lamine depuis ba ñuy wax léegi rek. surtout ñoom ñooñu ñëpp maa leen nuyu. surtout Baye Fall bi toog nii Ceemaxo. waaw moom suma nit la quoi moom yàlla def na ni moom. Ceemaxo borom baax la. waaw borom attaaya bu neex bi. mu ngi noonu quoi. moom spécial la ci man xam nga. nuyu naa suma rakk yëpp nag. waaw ñoom ñëpp. nuyu suma mag bu jigéen bi nekk ci kër gi tamit mun naa ak suma tante suma yaay suma papa. remercier ñëpp xam nga di ñaanal ñëpp jàmm surtout ma famille tout le monde. waaw ñu sant Thiaw ñu sant Gadiaga ñëpp. maa ngi leen di remercier quoi gis naa ni ñu ngi ci ñaan yi ñu ngi may taxaw ci côté bépp. surtout particulièrement may gërëm suma tonton suma ndijaay suma papa. Muntaxa Gadiaga. kooku moom ginnaaw yàlla lépp moom la quoi parce que yaakaar naa ni nga nekk Sénégal di footballantu boo amul ku la taxaw rek day métti quoi mais moom taxaw na ma ci côté yëpp. waaw tey dama naan bu ma tukkee moom la quoi ginnaaw yàlla lépp moom la maa koy ñaanal mu fekkee lépp waaw bépp mbébét bu nekk suñu bopp yàlla suñu borom suturaal ñi ñu yeggale ko ak suñu sago. ñaanal soxnaam suma tanta suma bàjjen suma umpañ waaw di ko ñaanal bu wér moom yaramam gën a feex. waaw ba mu fekkee fi lépp waaw parce que bu ko neexoon sax yu ci bëri du ko ci fekk quoi. waaw mais maa ngi leen di sant bu wér quoi mais ñaanal suma gaa yëpp nag waaw xarit yëpp àndandoo yi ñëpp maa ngi leen di big up quoi. kontaan naa di leen ñaanal yéen tamit waa S221 TV. ngeen yokk boobu yëg ko quoi. amiin bu yàlla defee ñu ñëwaat incha allah ñu doon ay télé tout quoi yomb na yàlla. yàlla ko suñu borom def quoi wala ñu ñëw fekk si la fi nga nekk. waaw wala nga ñëw fekk si ñu fu nekk. lépp dina nekk ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. incha allah rabbi. maa ngi bëggam ñëpp di kontaan ci yéen ñëpp. amiin merci beaucoup. waaw ñu ngi koy remercier moom mu nekk nag ku disponible trop baax bëgg nit. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox dig daje ci beneen émission kaay seet si ma ak keneen. di remercier sama maquilleuse Nasira ñu gën ko xamee ci Néné Beauté lu mu maquillage rek baaxut
xale bi jël na Caaroy tee ko ci loxoom day def déplacement nag numéro mu ngi 77 162 21 64 merci beaucoup di leen joxaat dig daje beneen émission kaay seet si